maa ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi di sant monsieur procureur général mi ñu jox ndigal ñu toog fi wax ak yéen di leen xamal ne maa ngi tàmbali sama liggéey ci tribunal grande instance hors classe de Dakar en tant que procureur le 26 août 2024 bi ñu ma nommé procureur sama yitte li ci jëkkoon jiitu ci moo doon saytu li ma fi fekk def nañu ko ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi muy ay magistrat comme man di sama adjoint sama premier substitut ak samay substitut kenn ku ci nekk ñu dénk la responsabilité boo xam ne wàccoo nga ak moom bi ñu yëgsee ba def situation li ëpp ci li ñu gis mooy am na yu ñu waroon jooyanti jéem nañu li ñu mën te mi ngi wéy li ci gënoon a fës moo doon ay rapport yu ñu fi fekkoon yàlla def saytu bi ak gëstu bi li ci ëpp jotoon nañ ko def ndax xool nañu rapport yi seet li ci nekk def ci sax ay rapport ci kaw rapport yooyu pour expliquer li ci xew lan la jëf ji nu mu demee ak ñi ñu jàpp ne seen loxo laale na ci ñan la bi ma jotee rapport yooyu saytu ko ak sama collaborateur di ma nekkal gis nañu ci ay mbir yu bare yoo xam ne sooxe na ci doxalin bi nga xamante ne nii ñi ñu dénkoon suñu alal waxtu bi Sénégal ak àddina amee jafe-jafe jaaxle lool ci li fi xewoon àddina yépp booloo mànkoo ngir xeex ko Sénégal dajale li ñu am boole ko ngir jàmmarloo ak xew-xew bu tiis boobu gis nañu ne ñu bare ci ñi ñu ko dénkoon am na ci ñoo xam ne ni sart yi tëdde sàmmoon tewuñu woon ak moom wàccoon nañu yoon ci li ñu njort ndax li ma leen waxoon léegi ci bi may tàmbali waxtu wii suñ ci tolloo ci enquête yoon dafa wax ne képp ku ñuy saytu di la gëstu amuñu sañ-sañu wax ne lii ñu la tuumaal yaa ko def fi léegi yegguñu ca cëppaandaw la ba àttekat bi wax ne lii yaa ko def ba àtte bi jeex yegguñu foofu fi ñu toll mooy saytu ak topp bi ñu saytoo li ëpp ci lu ñu gis bokk na ci ay jëf yoo xam ne ñun jàpp nañu ne ëpp na dayo ci alal ju ñu mel askanu Sénégal dajale ko ak ci jëf jundi toll ñu ne ay kilifa ñoo ko def bien évidemment suñu responsabilité moo doon tàmbali jokkoo ci ak suñu kilifa gi waxtaan ci li ñu ci namm waxtaan boobu li mu jur mooy toogaay amul lii suñu responsabilité mooy nañu dimbali askanu Sénégal li ñu jël ci seen gafak ñi ko jël ñu delloo si ci loolu lañu jël dossier yi def ci liñ ci war a def saytu ko tënku ko jébbal ko kilifa goo xam ne kilifa bu police la ànd ak njabootam moom tam di def liggéey bu mucc ayib muy waa dikk ñu tàmbali ci àpp bu gàtt ñi ñu leen santoon ne seetal ñu leen ngeen wax leen ñu ñëw wax ñu suñu alal ji ñu leen dénkoon fu ñu ko dugal jàpp nañu leen indi ñeneen ñi ñu war a seet topp leen gën a saytu xóotal pour yegg fa ñu nekk pour xam ban taxawaay lañ ci amoon ak alal ji ñu wax ne luubal nañu ko fan la dugg ak yan anam ak jumtukaay la ñu war a mën jëfandikoo ba yegg ci ñoom pour mën a jëlaat alal jooju delloo ko ñi ko moom muy askanu Sénégal enquête boobu mi ngi continuer ñi ñu indi démb ñaar fukk lañu tey juróom-ñaar am na garde à vue boo xam ne actuellement nii mi ngi à la DIC
ministère yi nga xam ne nag ci seen biir lañu gise ne lii ñu jàpp ne jaaduwul amee na fa juróom-ñett la ci rapport yi ma jot semaine bii laa ko jot deful sama bureau ñetti fan jox nañ ko dikk amul dikk ñaari fan liggéey baa ngi wéy ministère yi tudd naa ko léegi ña fa nekkoon ñii ay DAGE lañu ñii ay comptable lañu yoon moo ma mayul may tudd tur mais ñi nga xam ne njort nañu ne seen loxo laale na ci ñoom ñëpp yoon ci ñi ci mën gis fi ñu toll ni ci enquête bi comme ni ma ko waxee ñu ngi koy continuer yoon teg na leen loxo bi mu ñëwee it lii suñu yitte mooy fexe nu askan bi jote seen alal suñu yitte du jël dugal ci kaso ci kaw loolu la yoon maye ñi ñu téye ñu am sañ-sañ mu bokk ci seeni àq ñu wax ne li ñu ma tuumaal defuma ko waaye li ñu ma topp ci alal ni mu toll maa ngi koy teg ci taabal ji bàyyeendi ko fi bés bu ñu àttee ba ne man la na ko état jël jox ko askan bi bés bu ñu ma setalee ñu dellu ma sama alal foofu la ñu toll ba ci kaw loolu mbooloo mi nga xamante ne nii indi nañu leen fi démb ak tey proposé nañu lu ni mel juge d'instruction yi nga xamante ne nii ñi ngi jàpp ci liggéey bi di ay juge d'instruction yoo xam ne dañu indépendant nekk ci magistrature boo xam ne ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci li ñu mën naturellement proposé nañu juge yi nangul leen ko liñ ci jot a mën a xayma ci li ñu proposé consignation ba ñu denc ko ci gafaka gi continuer saytu bi ak seet bi continuer gëstu bi ci ñu ñu tuumaal ñan la pour ñu mën continuer teg leen loxo ak alal ji li ci des fan la dugg pour ñu mën ko topp mu ngi toll ci 200 millions ak juróom fukk ak juróom-ñett ak téeméeri junni yu manque yi daanaka fukki junni foofu la ñu toll waaye yamuñu fa ni comme monsieur le procureur général waxee leeral ko ci kàddu yu set noonu laa koy tënke rek daaneel foofu suñu warugar mooy taxawaayu kilifa ndax dañ ñu dénk te li ñu dénk dañ ko war a doxalu kilifa ay kilifa yu am maana ñoo nekk ci bopp néegu àttekaay di xëy fajar di wàcc guddi di jot ay centaines ki milliers de dossiers benn yi nga xam ne ñoo ci gën fës am na maanaa lool sax nag lool mais daanaka juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boo jël ci téeméer ba ci ay dossiers yi fiy dugg kenn yëgu moo waral suba ngoon guddi bëccëg ñi ngi rey seen bopp ngir taxaw ci soxla ak yittewu askan bi nga xam ne ci seen tur la ñuy defe li ñuy def ñu ngi ciy góorgóorlu di ci sàkku seen ñaan di ñaan yàlla jàppale ñu ci li ñuy def ba bés bu ñu ci sottalee askanu Sénégal xam ne lii ñuy def ñoom rekk tax ñu koy def ñu ngi leen di sant. Merci beaucoup, Monsieur le procureur de la République et le tribunal de grande instance en classe de Dakar.